ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugalee vidéo nga mën di jot notification yi. loolu nag benn waykat bu ñuy wax Rachid ibn Hafs wax na ko ci wayam qaalat halumma ila alxadiisi fa qultu laa ya'ba alayka allahu wal islaamu law ma shahidta muhammadan wa qabilahu bilfatxi xiina tuksaru alasnaamu la ra'ayta nuura allahi adxa saati'a washirku yaxsha wajhahu alidlaamu. waykat boobu di Rachid ibn Hafs nee na ko fekkee woon yonent bi ak ay saxaabaam ca fatxu Makka nañu doon tojee xërëm yi nee na dafa mel ni xërëm yi dañu nekk lëndëm yonent bi di leer gu jolli ci seen kaw. nee na booba de ku jàkkaarloog xërëm ya ak ña doon bokkaale xërëm ya da nga gis seen kanam ya lëndëm gu kukk muur na ko. nga xool jullit ña ak na nu gëmee yàlla ak na tawxiid ba di tàkkee ci seen xol nga gis ne ñële de leeruk lislaam nëtëxal na seen kanam ya leeral na ko bam ne nañ. ñu ne Rachid mi nga xam ne moo way wi nee na moo nekkoon bëkk néegu xërëmu Bani Sulaym. xërëm boobu mu nekkoon nag xaasin ba nekkoon bëkk néeg ba ñu ngi koy wax Suwaa. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax ne ko masmuka mu ne ko gaawabnu zalim man maay ko beew ki nga xam ne maay doomu tooñkat. loolu muy turu ca doom moom Rachid mi. yonent bi ne ko anta Rachid ibnu Abdillah mu ne ko yow yaay ku jub ki nga xam ne yaay doomu jaamu yàlla bi. mu ne ko tuddee naa la bis ni ki tey Rachid ibnu Abdillah waaye gaawabnu zalim loolu turu ceddo la. kon nga gis ne lislaam buggul turu ceddo maanaa tur bu ñaaw. waaw tur bu ñaaw tur bu am gaaf lislaam bëggu ko. moo tax képp ko am tur te tur ba dëpp wut ak lislaam ñaawlu na ko mën ngaa changer sa tur. waaw wut nag tur wu rafet nga tuddee ko sa bopp ndax yonent bi def na ko ay nit. wa baada fatxi Makka taraka al arabu ibadata al asnaam wa atanaqu al islaam wa xaarabu maca rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam li nashri diinihi fa kaana dalika intisaaran caziman wa fatxan mubiina wa qad xarama al islaamu alsuwara walrahbana wa saawa bayna annaas wa rafaca sha'na almar'a wa manaxaha xuquuqan kaanat maxruumatan minha wa qadaa cala alfisqi walfujuur wa xarama wa'da alawlaad wa xuruuba aljaahiliya wal axda bizzar wa shurba alxamr wa akla laxmi alxinziir wal maysar wal riba wal rishwa mimma kaana shaa'ican fi aljaahiliya wa nashara alcadla bayna annaas wa ammanahum cala arwaaxihim wa amwaalihim wa ixtarama xurmata almanaazil wa awjaba ixtiraama alwaalidayni wa ximaayata alaraamil wal aytaam wa farada alzakaat wa xadda ala alrifqi bilxayawaanaat ila gayri dalika mimma huwa mufassalun fi kutubi alshariica. ñu ne ginnaaw bi nga xamante ni ubbi nañu Makka arab yi nag bàyyi nañu jaamu xërëm daal di doyloo lislaam mu di seen diine. ñu ànd ak yonent bi jàppale ko ci tasaare diineem ji tasaare gu mat ak ubbi gu yaatu te biir. lislaam daal di araamal
xërëm araamal yemale itam nit ñi waaw ni kenn gënul kenn ñëpp a yem Bilal jaam la woon ci Umayya waaye tey doomi Umayya ya sañu ñoo wax ne Bilal jaam la ñi ca gëm ñëpp sañu ñoo wax ne Bilal jaam la Abubakar ma ko jëndoon sañul wax ne Bilal jaam la lu tax ndax lislaam saawa bayna naas moo yemale diggante nit ñi lislaam yëkkati jigéen jox ko gëddaam jox ko àqam jox ko itam ay droit am ba mu mat sëkk bépp droit boo xam ne xañoon nañ ko jigéen ca caddu ga lislaam nangu na ko jox ko jigéen lislaam dàq fi ak kaccoor dindi fi mbon araamal suul gi ñu daan suul xale yi jigéen yi dindi fi itam xeex yi nga xam ne daan na am ca caddu ga doon dox ci diggante giir yi waaw ndax gis ngeen ne Madinatul Munawwara Aws moo fa nekkoon ak Xadraj Bani Bakr ak Bani Xudaa gis nga leen ñoo daan xeex ca Makka yooyu yëpp lislaam dindi na ko fi lislaam dindi na fa naan sàngara ak lekk yàpp mbaam xuux mu araamal carte araamal riba araamal ger jikko yu bon yooyu nga xam ne si woon na ca caddu ga ca jaahiliya ga lislaam daal di tasaare maandu ci nit ñi lislaam daal di tëral benn sécurité ci seeni ruu kenn sañu taray kenn ndax lislaam dafa tëral ci sharia ne ku rey nit dañu lay rey waaw inna nafsa bin nafs ku tuur bëtu nit dañuy tuur sa bët waaw boo njoofee nit ki ci bakkan ñu njoof sa bakkan soo ko jamee ñu natt na jam-jam ba toll mu fayu waaw mu mel ni kon yàlla nee na loolu luwaa boobu yéen a ngi koy daw di ko ragal waaye nag ci la jàmm ne bu la leeree ne boo reyee ñu rey la balaa ngaa rey danga ko seetaat bu la leeree ne boo tuuree bëtu nit kii ñu tuur sa bët balaa ngaa tuur bëtam danga ko seetaat waaye nag bu la leeree ne boo ko reyee lijjanti ba génn ci bu boobaa nag rey kook naanum ndox ngay yemale moo tax luwaa l'islam rek moo di luwaa diine l'islam mu di diine l'islam daal di protéger alalu jullit ñi l'islam daal di protéger kër protéger itam ñaari wayjur ne dañ leen a war a ormal mu aar jigéen ñi ñàkk seen jëkkër ak xale yu ndaw yi ñàkk seeni baay mu di jirim yi mu farataal azaka ñaaxaate ci ñu yërëm rab yi yërëm jur gi loolu lépp gannaaw fatx Makka yonent bi taxaw na ci ba mu tas ci bilaadul arabiya mu mel ni yonent bi gannaaw fatxu Makka yebal na ay saraya sariyatu Xaalid ibnul Walid sariyatu Saad ibnu Zayd al Ashhali ak sariyatu Amr ibnul Aas yooyu yëpp ay saraya la yu yonent bi yebal kenn ku ci nekk mu yebal la ci benn xërëm boo xam ne xërëm ba dañ ko jàppe woon comme Kaaba ga di ko wër di fa def ay xeeti jaamu baada an qada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala al asnaam allati kaanat ala al kaaba wa maxa kulla suratin biha wa كسرت الأصنام التي كانت في البيوت بأمره وجه نظره إلى هدم الأصنام الأخرى المجاورة لمكة حتى تطهر البلاد من الوثنية ويعبد الله الواحد القهار وتثبت دعائم الدين الصحيح ginnaaw ba nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee na fi xërëm ya nekkoon ca Kaaba ga far dessin ya fa nekkoon damm xërëm ya fa nekkoon
dégg nga damm xërëm yi nga xamante ni dégg nga nekkoon na ci kër yi te nit ñi daan ko fa jaamu ndax amuñu woon ay xërëm rek ca Kaaba ga yem fa waaye kenn ku ne sa biir kër amoon nga fa xërëm boo xam ne moom nga daan jaamu. nee na ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag jóg dëtmal yeneeni xërëm yi nga xam ne ñoo dëtmal maanaam ñoo dëkk ak Makka maanaam Makka maanaam Kaaba ga moo doon barab bi gën a rëy ci ëmb ay xërëm waaye amoon na xërëm bu ñuy wax Uzza moo Kaaba gi xawoon a yem waaw donte tollul ni Kaaba gi waaye nag ëmboon na moom itam ay xërëm yu bari. amoon na barab bu ñuy wax Manaata am na barab bu ñuy wax Suwaa yooyu yëpp ay barab leen yoo xam ne dañu xawoon a am darajay Kaaba gi te ay xërëm nekk fa nit ñi di ko wër di fa rey ay gàtt di fa jaamu tabaarkalla xërëm. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yebale gannaaw fatxu Makka ci ay guddi ci gannaaw weeru koor ci atum juróom-ñetteel ma ci gàddaay ga ci la yebal Xaalid ibnul Walid ci xërëm boobu ñuy wax Uzza. lu tax pour mu màbb ko keroog bi Sidna Xaalid ibnul Walid di dem mu ngi ànd ak fanweeri jàmbaar. nee na bi ñu ñëwee ba ci Uzza nee na màbb na xërëm ba daal di dellu si waat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy wax ne ko xërëm ba nga waxoon ma màbb ko de màbb naa ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko hal ra'ayta shay'a ndax bi nga màbbee xërëm bi gisaat nga fa dara ndax gis nga fa dara bi nga màbbee xërëm bi. mu ne ko déedéet mu ne ko kon màbbuloo ko delluwaatal nga màbb ko. nee na Xaalid ibnul Walid bi muy dellu si mu ngi mer rocc na jaaseem ci mbaram daal di dëtmal nag xërëm bi ñu wax Uzza. bi mu ñëwee ba ci xërëm bi ci la benn jigéen génn jigéen joo xam ne solul yére jigéen ju ñuul la bàyyi bopp ba mu tasaaroo tabarakallahu mu mel ni rek njuuma gu ndaw daal di ñëw nag daal di taxaw ci kanamu Xaalid ibnul Walid. nee na bi mu génnee ka fa nekkoon doon bëkk néegu barab boobu di Uzza ndax xërëm bu ci nekk rek maanaam barab bu xërëm bu ci nekk am na ku koy garde kooku mën neen ko tuddee saadin mën neen ko tuddee itam alxaadim ndax assaadinu moo di alxaadim. nee na kii garde xërëm bi daal di génn daal di yuuxu daal di koy yuuxu. nee na noonu la Xaalid ibnul Walid songee ndaw si ak jaaseem ji daal di koy dóor ndaw si nag def ko ñaari xar waaw daal di xar ndaw si ñaar ndax jaaseem ju ñëw ak itam kàttanam moom Xaalid ibnul Walid. nee na ndaw si daal di dee ci saasi sedd guy. nee na mu dellu si ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëw ci yonent bi mu wax ko ne ko dem naa di daaneel xërëm bi waaye gis naa fa jigéen ju raflewu taxaw mel ni lu may jommal dóor naa ko jaasi nag dee na. yonent bi ne ko naam tilka al Uzza wa qad ya'isat an tu'bada bi biladikum abada. mu ne ko ndaw soosu de moo di Uzza waaw moo di xërëm bi mooy Uzza tey de naagu na kenn dootu ko jaamuti waaw kenn dootul jaamuti Uzza moo tax Uzza fay na bu yàgg waaw Uzza fay na bu yàgg xërëm la buñ daan jaamu. Xaalid ibnul Walid moo ko rey ñii ne jigéen ñooñu dañ daan laqatu ci biir di tiital képp koo xam ne bëgg nga indi musiba ci barab yooyu pour wane ne
barab bi dafa am rawxaan mu ngoog mu mel ni kon Xaalid ibnul Walid rey na dégg nga ndaw soosu yonent bi ne ko kon ndaw soosu tilka al Uzza moo di Uzza ñu ne xërëm boobu waa Quraysh ñoo ko moomoon ak Bani Kinaana bokkoon na ci seen xërëm yi gën a rëy yi nga xamante ni ñoo ko daan garder di ko toppatoo di seetal barab ba di ko defar nit ñi di leen fa fekk moo di Banu Shaybaan ñu ngi bokkoon ci Bani Sulaym nee na Ibnu Habib wax na di historien bu mag nee na al Uzza shajaratun kaanat bi naxla indaha wathanun taabuduhu Ghatafaan Ibnu Habib daf ne Uzza garab la goo xam ne dafa nekkoon ci barab bu ñuy wax Naxla dafa amoon benn xërëm boo xamante ni nee na giir Ghatafaan ñoo ko doon jaamu ba nga xamante ni yàlla yebal na Xaalid ibnul Walid pour mu dagg garab googu dégg nga mab dégg nga néeg ba damm xërëm ba nee na ci la loolu xewe mu mel ni nee neen Uzza barab la boo xam ne daan neen fa yóbbu ay addiya maanaa ay xar ak i béy ak i gëléem di ko rendi comme niñ koy defee ci Kaaba ga nee na itam ngir Ghatafaan ak yiir ya nga xamante ni tabarakallahu moo di seen xërëm daan neen ko wër dégg nga comme ni ñuy wëree Kaaba gi kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na mu setalee Kaaba gi ci ay xërëm noonu la setalee Uzza dagg na garab ga daaneel na xërëm ba ndaw safa nekkoon itam Xaalid ibnul Walid rey na ko mu des sariyatu Saad ibnu Zayd al Ashhali Saad ibnu Zayd al Ashhali ñu ngi ko yebal ci benn xërëm bu ñuy wax Manaata mbokk yi ñu gis ne xërëm yi dafa saxoon ci xolu arab yi ñu gëm ko lool ba dindi ko ci ñoom yombul waaye yonent bi pas-pas la taxawe gu mat sëkk ak xàmmee gu mat sëkk ak njàmbaar gu mat sëkk waaw ñi ko jàppale itam jàppale ko pas-pas ak njàmbaar mu dellu yebal Saad ibnu Zayd al Ashhali ca Manaata nag ñu ne sanamun lil Aws wal Xadraj wa Ghassaan nee na xërëm la woon boo xam ne waa Aws ñoo ko daan jaamu ak Xadraj ak Ghassaan xanaa kon xërëm la woon ci Madinatul Munawwara ñu ne Manaata min aqdami al asnaam wa kaanat al arab tusamma abdu Manaat nee na arab yi sax dañ leen daan wooyee jaamu Manaat maanaam boo nekkee arab dañ lay wax soo ne man arab laa ñu ne la anta abdu Manaat kon yéenay jaamu Manaat maana kon ñoom dañu bëggoon Manaat ci seeni xol waaw ci waxin mën nañu wax ne américains yi ni ñu bëggee dollar ñu dem ba boo dee américain laa ñu ne la yow yaay jaamu dollar ndax bëgg bu ñu bëgg dollar ñoom itam arab yi noonu la ñu bëggee woon Manaat ku bëggoon ci seen xol ba daanaka xaw nañu dandal seen turu arab tudde leen abdu Manaat daan nañu aji ci xërëm boobu ñuy wax Manaat nee na amul woon ñu gën a mën a màggal Manaata ci giir yi ngir Aws ak giir Xasraj ñoo gënoon a fonk Manaat fonkoon nañu ko lool waaw daan nañ ko màggal itam lool yonent bi mooy yebal Saad ibnu Zayd al Ansaari al Ashhali ci Manaata pour mu màbb ko loolu nag bi weeru koor desee juróom benni fan la ko yebal keroog bi muy génn mu ngi ànd ak 20 soldaar ba mu ñëwee ba agsi ci ki nga xam ne mooy garde barab ba kay garde barab ba ni ko maa turit
يا سعد بن زيد الأشهلي mu ne ko loo bëgg mu ne ko hadmu Manaata xanaa màbb Manaata mu ne ko demal su dee ne ñeme nga rek demal nga màbb ko xam nga am na barab yoo xam ne nit ñi soo fa jëmee pour yóbbu fa ay dañ naan la demal ndax foog nañu ne barab bi am na rawxaan bu mu mën a protéger boppam waaw na Abdul Muttalib defoon Abraha ba mu ñëwee ne day màbb Kaaba ga mu ne ko inna lil bayti rabban sawfa yaxfaduhu azima qawmika la abgi siwa naami noonu la ko Sidi Xaaji Maalik Si waxee ci Xilaasu Dahab ni ko demal néeg baa ngoog am na borom bu koy àtte am na borom bu koy aar wante néeg bi di Manaata yemut ak Kaaba ga daraja moo tax bi Saadin bi waxee Saad ne ko demal Saad daal di dem ak pas-pas ak tawxiid bu mat sëkk ba mu duggee ci biir nag yeneen jigéen ju ñuul daal di génn moom itam raflewu bàyyi bopp ba comme nañu ko defee woon rek ca Uzza bi mu génnee mu nga naan yaa wayli yaa wayli yaa wayli waaw tad'u bil wayl di dóor dënn ba nee na grimace yooyu mu doon def yëpp pour rek afoleloo Saad la te xamul ne ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanoon yàlla nee na ñi ma gëm muy dëgg ci ñoom ngëm nga di dëgg ci ñoom nee na ñooñu duñu tiit duñu rabbi waaw laa xawfun alayhim wala hum yaxzanoon duñu tiit duñu ragal duñu rabbi nee na bi mu defee noonu moom ndaw si nee na ca la Saad bocc jaaseem moom itam daal di koy dóor ndaw si mu daal di faatu ci saasi faalewu ko sax mu jógati ci kawam jàll agsi ba ci xërëm bi mu toj ko mu daanu nee na saabaam yi mu àndaloon daal di dugg si ñoom itam lu fa nekkoon rek di xërëm daaneel nen la toj la ba dara desatu fa ñu ne Saad ibnu Zayd al Ashhali mi njàmbaar gi nga xam ne wane na ko fii nee na moo di njàmbaar ga Xaalid ibnul Walid wane ca Uzza mu ne wante nag li reelu ba reelu moo di jaaxaan yi nga xamante ni arab yi nekkee woon nañ ko wut xërëm ba noppi jëlub jigéen dugal fa pour jigéen ji di tiitalaate pour ñu ne xërëm bi dafa am rawaan dégg nga ñu fay ñëw léeg-léeg di dégg ay baat dégg nga léeg-léeg tabaarkalla jibarkat yi di ko def mu di ay mbir yoo xamante ni tabaarakallahu tegul fenn lu dul ci ay naxaate rek su ko defee comme nit ñi dañoo gaaw a gëm te nit dafa gaaw a gëm nga naan xërëm bi de ba ma fa demee dafa wax ak man fekk kenn waxut ak yow benn jigéen a laqatu ca gannaaw di wax ak yow ma ngoog gannaaw ba nga xamante ni yàlla dogal na ñu yàq ñaari xërëm yooyu te ñu nekkoon xërëm yu mag mu di Uzza ak Manaata mu des beneen xërëm bu ñuy wax Suwaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yebal na Amr ibn al-Aas ci weeru koor ci atum juróom-ñetteel ma ca gàddaay ga gannaaw ubbi Makka mu yebal ko ci xërëm boobu ñuy wax Suwaa xërëm boobu nag ngir Hudayl ñoo ko daan jaam digganteem ak Makka 7 kilomètre la suuf sa mu nekk gox ba ñu ngi koy wax Ruhaat ñoom ñu ngi bokk ci famille Naxla dégg nga Ruhaat mu ngi nekk ci xuru Naxla nee na
ña nga xam ne ñoo ko doon garde moo di Bani Lihyaan. nee na Amr ibn al-Aas mooy nettali nee na bi ma sang bi yebale nee na ma armé wu ànd ak nee na ñi ma war a àndal nee na bi ñu ñëwee ba ci xërëm ba nee na fekk neen fa bëkk néegam ba nee na bëkk néeg ba ne ma maa turiidu yaa Amr lan mooy sa bëgg-bëgg ak loon nam mu ne ko amarani rasulullahi an ahdimahu yonent bi moo ma digal pour ma mabb si kaaba gi bëkk néeg bi ne ko laa taqdiru ala dalik loolu mënuloo ko Amr ibn al-As ne ko lima lu tax nga ni mënuma ko mu ne ko dañ ko protéger am na leneen lu protéger xërëm bi di Suwaa ma ne ko حتى الآن أنت في الباطل ويحك وهل يسمع أو يبصر mu ne ko ba léegi rek yaa ngi ci sa caddu gi yaa ngi ci neen gi rek jàpp ci woo naa sa toskare ndax seen xërëm bi su ma ko wooyee dana ko dégg waa ji ne ngam mu ne ko ndax fu mu ne nii seen xërëm bi mu ngi may gis waa ji ne ngam nee na ma daldi dugg nee na bi ma duggee ci biir mu may xor rek nee na ma tojaate xërëm ya ci biir yëpp xërëm bu mag ba ya ko wër yëpp nee na ba dara desatu fa lu di xërëm luy xërëm rek toj naa ko mag ñi ma àndal nee na bi ma génnee ma ne bëkk néeg bi kay fara ayta noo gisee mbir mi mu ne ko defoon naa ne boo yëkkatee sa loxo wala bala nga dugg ci biir dina am lu la fàdd nga dee comme nag tas nga ko ba mu tasaaroo te dara laalu la kon gëm naa ne li nga nekk muy dëgg mu daal di sukk moom waa jooju nekkoon bëkk néegu xërëm boobu ñuy wax Suwaa daal di tuub ci saasi daal di wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. ci téere histoire yi nag binduñu nombre bi nga xamante ni moo àndoon ak Amr ibn al-As bi nga xamante ni jóg na di mabbi xërëm boobu ñuy wax Suwaa. kon ñetti xërëm yooyu noonu lañ leen mabbe yonent bi bëgg naa seetal bilaadul arab ci musibay bokkaale ci wàllu xërëm. بعث رسول الله خالد بن الوليد في شوال سنة 8 من الهجرة إلى بني جذيمة من كنانة وكانوا بأسفل مكة على ليلة ناحية يلملم وهو يوم الغميضاء داعيا إلى الإسلام ولم يبعثه مقاتلا فخرج في 350 رجلا من المهاجرين والأنصار وبني سليم فانتهى إليهم خالد بن خالد فقال من أنتم؟ قالوا مسلمون قد صلينا وصدقنا بمحمد وبنينا المساجد في ساحتنا وأذنا فيها. قال فما بال السلاح عليكم؟ فقالوا إن بيننا وبين قوم من العرب عداوة فخفنا أن تكونوا هم فأخذنا السلاح. قال فضعوا السلاح فوضعوه. يانكي سا تيادوغي يانكي نين غي رek japp ci wona sa toskare ndax seen xërëm bi suma ko woyé dana ko dégg waaji ne ngam mu ne ko ndax fu mu ne nii seen xërëm bi mu may gis waaji ne ngam nee na ma daldi dugg nee na bi ma duggee ci biir mu may xor rek nee na ma tojaate xërëm ya ci biir yëpp xërëm bu mag ba ya ko wër yëpp nee na ba dara desatu fa lu di xërëm luy xërëm rek toj naa ko mag ñi ma àndal nee na bi ma génnee ma ne bëkk néeg bi kay fara ayta noo gisee mbir mi mu ne ko defoon naa ne boo yëkkatee sa loxo wala bala nga dugg ci biir dina am lu la fàdd nga dee comme nag
tas nga ko ba mu tasaaroo te dara laalu la kon gëm naa ne li nga nekk muy dëgg mu daal di sukk moom waa jooju nekkoon bëkk néegu xërëm boobu ñuy wax Suwaa daal di tuub ci saasi daal di wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. ci téere histoire yi nag binduñu nombre bi nga xamante ni moo àndoon ak Amr ibn al-Aas bi nga xamante ni jóg na di mabbi xërëm boobu ñuy wax Suwaa. kon ñetti xërëm yooyu noonu lañ leen mabbe yonent bi bëgg naa seetal bilaadul arab ci musibay bokkaale ci wàllu xërëm